asalaamaaleykum mbokk yi safoo seen bi di Makan bi TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen teewlu ak taataan gi ngeen fi faral di taataan ay xibaar moo tax ñu leen di ñaan rek ngeen continuer di abonné tey bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci xibaar rawatina nag xibaar yoo xam ne dafa soxal société bi wala mu jëm ci wàllu géopolitique wala sax lu jëm ci wàllu tàggat yaram googee la ñuy door ak yéen tey ji xibaar yi di ko tàmbaleeg Sénégal Gambie gi nga xam ne war nañoo daje tey ji ci gone yi nga xam ne amaguñu ñaar fukki at tey football Coupe d'Afrique ñu koy xewalee foofee ca Égypte final bi nag war a am diggante Sénégal ak Gambie ca stade international bu Caire nekk ñaari équipe yoo xam ne nag ñoo gën a taxaw ci tournoi bi ñoo ëppale lu ñu dugal ñoo gën a néew lu ñu encaissé ci ay bit nekk ñaari dëkkandoo yoo xam ne mën nañu dañoo nekk ci benn réew waaye nag am ñaari drapeau maanaam ñaari réew yoo xam ne ñoo moom seen bopp. ñu daal di leen xamal ni itam ni Sénégal danañu góorgóorlu bu baax a baax ba complété parcours bu rafet bi nga xam ni bu baax léegi suñu gaynde yi football ñoo ngi ko nekkee li nga xam ne ñetti Coupe d'Afrique fi mu toll nii mi ngi ci réew mi yoo xam ne gane yi fi mu toll nii dañoo fas yéene inspiré wu ci ñoom ñooñu ngir daal di mën a am ñeenteelu Coupe d'Afrique li ci am solo nag mooy seen bi di Makan bi TV dina leen tegal match boobee tey ji bu soobee yàlla live and direct dara du leen ci rëcc incha allah rabbi kon na ngeen connecté wu di abonné te bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci match boobee nga xam ne dañ leen ko digtal ci ni mu gën a yaatoo li ci toppaat ci xibaar yi mooy xaalis bi nga xam ne Bougane Gueye Dany nag jiñoon na ko gouvernement bi wax ni toll na ci juróom-ñeent fukki milliards ak juróom-ñett daal ci tudd sax Mansour Faye moomee nag tey jii ñëw na indi ay leeral yu yaatu xam le neen daal Bougane Gueye Dany dafa mel ni ku yëgul li xew ndax lépp moom xam na li xew bu baax a baax wóor na ko ni nit mënta nekk ci gouvernement bi bu noppi di def loo xam ne lu ëmp gouvernement boobu la loolu daal la indi comme ay tontu yoo xam ne tontu woon indi na ko tey jii ngir daal mën a jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany di ab opposant politique nekk itam patron wu D-Média bu loolu jàllee itam ki nga xam ni moo di camp présidentiel bi ki leen jiitee di président de la République waaye mbootaay géej ñu ci soxal tey jii mooy yi nga xam ne ñoo jiitee cellule de communication Benno Bokk Yaakaar te ki nga xam ne moo di Pape Mahawa Diouf jiite ko tey jii indi na ay leeral ci accusation yi nga xam ne ñi tuddee seen bopp magi Pastef def nañ ko démb di xam leen daal gouvernement bi dafa toll ci jaxase Pastef ak ñi nga xam ne ñoo ay kilifa yi diine te ne ci réew mi Pape Mahawa Diouf nag mi nga xam ne ni waa Pastef ci boppam kenn jaxase wu leen ak kenn ñoom seen jëm bopp ñoo war a xoolaat seen bopp ak seen taxawaay ci dal gi ni dal ci kilifa yi diine yi nga xam ne lu mas a taxaw ci réew mi ba Sénégal ak léegi jàmm jéeg yëpp ñoom lañ ko yaakaare comme ñoom ñoomee dañoo war a am kaddu yu rafet jëme ci ñoom ñooñee waaye bokkut ak kaddu yi nga xam ne waa Pastef ñoo ngi koy génne jamono ji di ko jëmale ci ñooñ loolu nag du sunuy kaddu waaye kaddu yi Pape Mahawa Diouf la di ki nga xam ne moo jiite cellule communication Benno Bokk Yaakaar liggéeykat yi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu justice tamit di les travailleurs de la justice ñoom ñooñee ci boppam ñooy xam leen ni daal danañu amal ab grève talaata ji ñu jëm ak àllarba ji ñu jëm waaye nag laata loolu ci altine ji danañu am ab débrayage boo xam ne danañ ko tàmbali ci altine ji bis ñaari fan yi ci topp daal di am ab grève boo xam ne grève bu tàng jër lañ ko fas yéenee def daal du ñu fas xànc ak morom ma ci talaata ak àllarba ji nga xam ne ci lañ jëm di grève boo xam ne daal ñoo ngi koy artu ngir daal fas yéene seeni kilifa mën leen a diglu bu baax a baax la ci toppaat dañ koy tëjee nag mooy suukar gi nga xam ne fi ne nii seer na lool ci mboolem réew mi ndax tumuranke gu mu tumuranke kenn mënta teg ba suukar fu bari ci réew mi loola itam nekk na jàmbat goo xam ni population yi fi mu toll nii sonn nañ ci lool ñu ngi ciy souffrir ndax suukar fi mu toll nii dafa manqué kenn mënu koo gis ba tax na prix bi fi ne ñu ko ama ko si néew ñu ngi ciy jéem a laxas jaan ngir mën ko daal di jaay seen client mbokk yi safoo ko sagoo seen bi di Makan bi TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen teewlu seen xerawlu di sàkkuwaat ci yéen rek ngeen di abonné tey bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci xibaar rawatina nag xibaar yoo xam ne dafa soxal xibaaru tàggat yaram yi ci kanam tuut dañ jël seeg yéen ci Sénégal ak Gambie ci finalu Coupe d'Afrique U20 2023